samay mbokk maa ngi leen di nuyu bu baax samay mbokk sama waa réew ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal dëkk bi bëgg nañoo doore ak njàngale moo xamante ni dafay tàmbali ci injil bi day wax ci dundu instant mbir boobu moo ñu yóbbu ci xalaat maanaam suñu mucc maanaam dafay loo xamante ni soxal na képp kuy doomu aadama ngir nga mën a xalaat bu baax ci li nga xamante ni moom mooy sa mucc moo tax ñu fas yéene sóobu ci njàngale mi nga xamante ni danañu ci wëy ngir di ko gën a leeral kon bu ngeen ñu toppee te may ñu nopp di ngeen ràññee bu baax li nga xamante ni moom la ñu nekk di wax waaye xalaatal ci sa mucc dafay mbir boo xamante ni bu am solo la te dafa ñu yóbbu kenn ku nekk suñu waxee mucc lan lay tekk waxuñu mucc ci accident waxuñu mucc ci yeneen mbir waaye mucc ci li nga xamante ni moom mooy safara ji nga xamante ni moo ñu mën a xaar muy béréb bi nga xamante ni ñëpp ñu dégg di yàlla foofu mooy seen atte ba faw waaye yàlla sàkkut béréb boobu ngir doomu aadama ki nga xamante ni moom mooy seytaane moo waral ñu sàkk béréb boobu waaye ñëpp ñi nga xamante ni lànk nañu wàññeew ko ci yàlla tey dund num leen neexee saa su nekk ñoom ak moom ñoo yem atte te béréb boobu tamit ñoom itam danañu fa dem waaye mbokk mi yàlla bëggalu la loolu te it man mii tamit yéenewuma la loolu te sama ñaan tamit du loolu waaye li ma bëgg ak sama yéene ak sama ñaan mooy yow itam nga mën a mucc ni ki ma ko defee yàlla dafay ku bari yërmande dëgg la yàlla dafay ku fees mbëggeel dëgg la moo waral lépp li nga xamante ni digge woon na ko mu am gis ngeen nit dippi mu bàkkaaree ca njalbeen ga ci la yàlla daal di tëral pexe ngir nit nu mu mën a dellusiwaatee ci moom parce que yàlla xam na ne nit maanaam amul benn pexe ngir mën a dellusiwaat ci moom moo tax yàlla tëral pexe niki yow ak man ñu mën a wàññeekuwaat ndaxte jàmm jiñ amoon ak yàlla dafa yàqu dalee ca aadama ak awa diggante biñ amoon ak yàlla dafa yàqu te ñoo sa ndorteel la kon lii la yàlla bëggal mooy nga delluwaat amaan diggante bu tar ak moom parce que nit buy dund te amul diggante ak yàlla dafa mel ni ku dee ci baatin dee nag am na ñaari façon mën nañu ko misaalee sax ba ñett nit ki amul diggante bu ak yàlla dafa mel ni ku dee ci baatin am na dee bi nga xamante ni da ngay dee sa ruu taqali ko ak li nga xamante moom mooy sa yaram waaye loolu ti moo ñu dund yóbbu ci nettali bi nga xamante ni bu am solo la bi nga xamante ni moom moo tàmbali ci injil bi ñu koy wax ci bible bi maanaam ci li nga xamante moom mooy kóllëre gu bees gi fi nga xamante ni digg bi yàlla diggoon man na jaarale ko ci instant kon bu ñuy jàng ci kóllëre gu bees gi ci saar benn li ko dalee aaya fukk ak juróom-ñett ba aaya ñaar fukk ak ñeent dañuy gis naka la ki nga xamante moom mooy instant juddoo man ak yow dañoo juddoo niki doomu aadama fi rek am papa ak yaay waaye instant juddoom dañ cee gis kàttanu yàlla ci boppam mi nga xamante ni instant dafa judd bu yéeme bi nga xamante ni Mariama sax jotutoon a ànd ak góor waaye ci kàttanu xel mu sell mi dara tawut yàlla ci la juddu noonu ngir ñëw ngir indi li nga xamante ni moom mooy yaakaar tey dafa ñëw ngir baal ñépp ñi nga xamante ni noppi nañu juboo ak yàlla juddu instant dafay wane yaakaar dafay indi mbégte dafay indi jàmm dafay indi naataange ci ñépp ñi nga xamante ni ay doomu aadama te diñ dund moo xam fuñ mën a nekk ak réew muñ war a bokk ak xeet buñ mën a bokk ak làkk bu ñuy làkk ak moo xam nit ku weex wala nit ku ñuul ñépp a yem ci kanam yàlla te gannaaw instant bi mu juddoo li yàlla bëgg mooy mu matal li nga xam ne moom mooy coobareem instant juddu na niki xale yépp màgg niki xale yépp waaye juddoom dañ cee gis kéemaan wane na moom ci yàlla la bàyyi ko te dafa ñëw ngir indi mbégte
ak yaakaar. kon samay mbokk fii la ñu yem ci doorteelu nettali bi ni Insa juddoo, waaye tamit beneen yoon danañu gën a sori te wéel li nga xamante ni moom mooy njàngale mi. maa ngi leen di gërëm bu baax te di leen nuyu te di leen sant di ñaan jàmm ji nga xamante ni moom la yàlla di joxe jaarale ko ci Insa woy di ànd ak yéen bis bu nekk, te di leen ñaan tamit benn yoon ngeen may ñu nopp ngir leeral li nga xamante ni moom la ñu bëgg a wax. jërëjëf.